koor moom ci gàttal ñaari farata dong la am ëpp ko yeesu ko benn bi mooy yéene dogu ci woor yéene jooju nag ci guddi lañ koy def buñ ne guddi nag mooy fi jant bi soye digganteem ak fajar di fenk su fekkee ne koor gi nga nar a woor ci sa coobar rek la du farata ci guddi ngay nattawli naa danaa wooram duma woor suba dana tàngam du tàng ba fajar fenk jeex na mën laa jàppati koor ga bu dee ci ni ko yoonu Malik gisee bu doon nag kooru farata moom ci guddi gi xamoo ci woon dara ne weeri feeñ wala feeñut ba bët seetee nag nga door a xam ne weeri feeñoon na kon xam nga yéene ci raw na la da ngay jàpp bis boobee bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobu bu dee ci weeru koor it boo bàyyee ba ci bëccëg bi nga door a yëg ne weeri feeñoon na biig it ngay daal di bàyyi lekk ak naan ndax ormal koor gi ndax ormal weeru ramadan wi te du tee nag nga fay bis booba gannaaw yéene ji nag farata ñaareel bi mooy lépp lu ñu ne luy dog koor la nga daal di koy bàyyi bañ koo def bañ koo jege la tàmbalee ci fajar fenke ba jant bi so niki lekk ak naan ak tux wala jotek góor ak jigéen ak lépp lu ñu ne daal luy dog koor la rek la tàmbalee fenkuk fajar ba jant bi so nga bàyyi loolu lépp bañ caa def dara te yàlla rek tax yàlla mi nga xam ne du jeex mukk te ku taxaw ci jëfe ndigalam bàyyi tereem bu ëllëgee mu fayee la lu sedd sa xol niki nga bàyyi woon lekk ak naan di maraka xiif ëllëg mu fayee la xeeti bànneex ya gën a teey ya gën a neex foofee ca kër ga amul moroom muy ajana